xutba nit ñi boole leen ñoom ñëpp ay àndandoom ak i noonam mu xutba leen daal di leen di balu àq ci ñëw gii mu ñëw xamal leen yët ni leen waa Koofa kat ñoo ma bind bataaxel ni ñoo bind ay bataaxel ni amuñu ilimaan amuñu kilifa ni ma soo ñëwee danañ jaayante ak yow xeex ànd ak yow. noonu ñu taxawal julli gi Xuseyn wax Xarr ibn Yazid ni ko ndax dangay julli yaag sa mbooloo. Xarr ni ko déedéet jullil noonu ñu julli topp ci sa ginnaaw. Xuseyn moo jiite ñaari mbooloo yëpp ba mu noppee dugg ci ab xaymaam ba waxtu takkusaan jot mu génn julli takkusaan. Xarr ni ko waaw man de damaa xamul bataaxal yi ngay wax moom yow mu doon ak ñan ñoo ko bind. Xuseyn génnee jalub téere teg ko ci kanamam mu tasaare ko xool jàng ci ab lim daal ne ko ñun bokkuñu ci ñi nga xam ne ñoo bind bataaxal yi ñun daal li nu digal mooy bu ñu dajeek yow ñu bañ a tàggoo yow te dañ laa yóbbu ba ca kanamu Ubaydullah ibnu Ziyad. Seynu ni ko nag al mawtu adna min zalik lii nga wax nag dee ko gën a yomb dee moo gën a yomb nga dama yóbbu ci kanamu ibnu Ziyad. Seynu wax ñi mu àndal leen war leen ñu war jigéen ñi war ba mu bëggee dëpp ñu dox digganteem ak dem. Xuseyn wax Xarr ne ko sakilat ka umuk ni ko ana loo bëgg léegi. Xarr ne ko man kenn digalu ma xeex yow waaye dañ maa digal ni su ma dajee yow bu ma tàggu yow te du dama laa yóbbu Koofa ci ibnu Ziyad. bu fekkee bañ nga nag kon da ngay jël weneen yoon woo xam ni du la yóbbu Koofa te du la delloo Madina ci yoon way jar nga ko toppee. Xuseynu jël wetu càmmoñ Xarru di dox làng ak moom di ko wax ni ko Xuseynu maa ngi lay fàttali yàlla ci sa bopp ndax maa ngi lay waatal ni boo xeexee dañ la ray de. Xuseynu ni ko dee képp ci nga may tiital daa di wax bayit wi muy sa am bay wa ma bil mawti aarun ala al fata ida ma nawa xaqan wa jahada muslima ni ko dinaa wéy ndax dee moom du gàcce ci nit bu fekkee dëgg la yéene te jihaad doon ab jullit. wax nañu ci guddi gi dafa gëmmentu ba bopp bi lang mu yeewu moom Xuseyn daal di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un walhamdulillahi rabbil alamin daal di wax ni damaa gis benn gawar bu war aw fas di wax ni nit ñi de ñi ngi dox waaye dee gi mi ngi dox jëm si ci ñoom ma xam ne suñuy bakkan lañu ñuy tàgge noonu ca ëllëg sa ca suba sa la Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas ñëw ànd ak ñeenti junni gawar ñeenti junni nit ci ndigalul ibnu Ziyad. dañuy wax ne dañ ko waajalaloon ab arme mu jëmoon ak Daylam bi mbirum Xuseynu dikkee la ko ibnu Ziyad jox ndigal ci mu dem ca Xuseyn bu noppee ci moom nag doog a dem ak Daylam. waaye wax nañ ni Omar ibnu Saad sàkku na mu jéggal ko waaye mu ibnu Ziyad bañ ni ko ba la neexee daal ma jéggal la te folli la ci fii fépp lu la fal dara. léegi mu ne ko may ma diisoo ak samay mbokk waaye comme diisoo rek kooka ni ko folliku ci pale àdduna yëpp de moo gën ci yow ngay taq ci dereti Xuseyn folliku ci pale àdduna yëpp moo gën ci yow ngay taq ci dereti Xuseyn ku mu diisoo rek mu tere ko. ibnu Ziyad xëpp ko tëkku ko ci folli ko ak rey ko ba tax mu ñemewut bañ a dem mu dal di dem moom Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas dem dajeeg moom ci ab béréb daal di yónnee ay ndaw ci moom laaj ko ni ko lu la fi andi. Xuseyn ni ko waa Koofa ñoo ma bind bataaxel ni ma ñëwal waaye bu fekkee bañ nañu ma dellu Makka bàyyi leen. Omar ibn Saad ba mu déggee wax jooju dafa wax ni ndax yàlla musal ma ci xareek moom daal di bind ibnu Ziyad loolu yi wax ko ibnu Ziyad ni ko doxal digganteem ak ndox mi ni ñu doxee woon digganteem ak Usmaan mañ reyoon te tooñ ko mel ni kon foofu feeñ na fi rek delloosiwaat mbokk Usmaan bi ak xew-xew ya ca amoon mel na ni yeesalaat na ko foofu yi ndax dañu ko doxal digganteem ak ndox mi nañu doxee woon diggante Usmaan ak ndox ma te it nga wax Xuseynu
mu jaayante moog ñi ànd ak moom ñu jaayanteeg Yazid ibnu Muawiya. buñ ko defee ñu xool li ñuy xool. wax nañu ne Xuseynu sàkku na ci Umar ibnu Saad moomu ne ko na ko bàyyi, waaye dafa mel ni loolu ci xar la ko jëkkoon a sàkku ni ko mu may ko mu jàll ci Yazid, mbaa mu may ko mu dellu Hijaas, mbaa mu may ko mu dem ci benn poste ci poste yi xeex fa ak yéefar yi ba yàlla dogal ci moom. waaye xarum Yazid nangu wutoon d'accord loolu, nangu wutoon d'accord dara ci loolu. waaye nag benn bataaxel Ubaydullah ibn Ziyad wax ko ne ko Xuseyn na ne benn ñett yi lu ngeen ci d'accord rek mu ànd ci yéen, muy mën a dellu Hijaas, mbaa mu dem ca Yazid ba teg loxoom ci loxoom, mbaa boobu ñu bàyyi ko mu dem ci poste yi benn poste ci poste yi jihaad ba yàlla dogal li muy dogal ci moom. waaye bi ñu waxee bi bataaxel bi ñëwee ci Ubaydullah ibn Ziyad dañoo wax ne dafa d'accord ne ko waaw loolu d'accord na ci. waaye Shimr ibn Dhil Jawshan dal di jóg ni ko déedéet doo ci d'accord mukk te dafa wàcc si ci sa àtte moom ñu mu àndal. daal di koy xambaat ni ko dégg naa ñu ne Xuseynu ak Ibnu Saad dañuy toog ci diggante ñaari armo yi di waxtaan guddi gépp. Ibnu Saad ni ko wax nga dëgg. daal di yabal Shimr ibn Dhil Jawshan moomu ni ko demal, bu fekkee Xuseynu ak ñi mu ànd nangu nañoo wàcc si sama àtte baax na, buñ ko nanguwut waxal Umar ibnu Saad ni ko na xeex ak ñoom, bu yeexamtalu nag rey ko moom ci jëmmi boppam te doon buur bi yow te doon kilifa gi, rey ko te jiite nit ña. léegi daal di bind Umar ibnu Saad xupp ko ci yeexamtalu bi ñu yeexamtalu ci xeex ak Xuseyn. bi Shimr ibn Dhil Jawshan ñëwee andi bataaxelu Ubaydullah ibn Ziyad, Umar ni ko yal na yàlla soril sa kër, yow de wóor na ma ni li ma ko waxoon yow mii yaa dox diggante mag nangu gi, muy benn ci ñett yooyu Xuseynu sàkk. Shimr ni ko daal danga may wax rek looy def, ndax dangay xeex ak ñoom wala danga may bàyyi ak ñoom. Umar ni ko déedéet bàyyil, man maa koy féetewoo. daal di koy teg ci ñi dox ak tànk ci waa arme bi, ñi ci dox ak seen tànk. daal di buur jëm ca Xuseynu ci ngoonu alxames tolloog juróom-ñeenti fan ci weeru Muharram. Umar ibn Saad daal di woote ñu war ginnaaw buñ jullee takkusaan jëm ci Xuseynu mi ngi toogoon ci kanamu xayma ba lëkkaayu ràngoo jaseem gëmmentu sax ba bopp bi xaw a liis, waaye mu dégg mbokkam kenn ci jigéen ñi mu àndaloon dégg coow li daal di ñëw yee ko. Xuseynu dellu si daal di wax ni dama gént gis yonente bi léegi mu wax ma ni ma yéen a ngi waaja laxas jëm si ci noonu. Abbas ibn Ali daal di ñëw ni ko gaañ ñëw nañ de. Xuseynu ni ko demal ci ñoom laaj leen lan lañ bëgg. dana Abbas ibn Ali dem ci ñoom laaj leen lan ngeen bëgg, ñu ne ko ndigal dama dikkal ci ni benn ngeen wàcc si sunu ci àtte bi wala ñu xeex ak yéen. mun leen taxaw leen foofu xaar ma waxtaan ceeg Abu Abdillah mooy Xuseyn. daal delluwaat ci Xuseynu dellusiwaat ni leen nee na ngeen may ko guddi gii ba mu xool nu muy def ba xam lu mu ci def. Umar ibn Saad wax Shimr ibn Dhil Jawshan ni ko loo wax. Shimr ni ko yaay kilifa gi, li nga ci xalaat mooy xalaat bi, loo ci xalaat rek baax na. wax nañu ni guddi googu Xuseynu dafa dénk ak njabootam xutba leen